بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyub islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi del si waat ci téere boobu ñuy fàttalante muy saxiixu kalimi tayyib. tey ñu fas yéene dugg ci sunu juróom benneelu jotaay insha allah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jëlee ci Abu Hurayra benn xadis buy wax ne képp koo xam ne toog nga ci palaas te tuddoo fa yàlla, lu mooy place boobu dana nekk ci yow ak pertement wala ak alkande. wala mu ne ku tëdd ci place boo xam ne tëdd nga fa ba jóg te tuddoo fa borom bi tabaraka wa taala, muy nag moom it place boobu dafay nekk ci yow ak perte nga wala ak alkande wala ak wàññeeku ci ay tuyaaba. xadis bi Abu Hurayra moo ko génne, Abu Daawuda solo na ko, Nisaa'i it solo na ko. kon li mu bëgg a wax fii mooy taqoo tudd borom bi tabaraka wa taala, ndax ci buntu boobu lañ nekkoon. ndax ci darsu bi passé waxoon nañ leen ne ki nga xam ne dafay tudd yàlla ak ku tuddul yàlla dafay mel ni ku dund ak ku dee. ku dund ak ku dee, kon kuy dund te tuddoo yàlla dafa mel ni da ngaa dee, waaye kuy dund kon foo toll war ngay tudd borom bi tabaraka wa taala. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul benn yiw lu mooy ñaax na ci xeet wi digal na leen ko, waaye bàyyiwul benn ay lu mooy wattaliku na ko xeet wi, wala wax na leen ñu wattandiku ko te bàyyiloo leen ko. moo tax ba ab jullit place bu mu mën di toog wala fu mu mën di tëdd, bala faa jóg war na faa tudd borom bi tabaraka wa taala. ndax kat ab jullit su toogee ci place ba jóg te tuddul borom bi tabaraka wa taala, loolu ak perte la ci moom, ndax dundam a ngi dem ci Malick Faro. mënoon na faa sàkku aw yiw ak i tiyaaba te perte na ko. te nit ki xam ngeen ne yowmal xiyaam ay tiyaaba rek la fa soxla. kon ab jullit war naa góorgóorlu ba place bu mu toog wala bu mu tëdd bala faa jóg mu tudd borom bi tabaraka wa taala, ndax lu mooy rek ëllëg yawmal qiyaam dana ko réccu. te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni am na yoo xam ne dañ koy laaj nit ki balaa tànkam di séq beneen tànk ba yawmal qiyaam, mooy dundam ji ci lan la ko defoon. maanaam place boobu nga toog lan nga fa doon def, sa temps boobu doon dem lan nga fa def. ndax bul fàtte ne sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ne ndax da ngeen a yaakaar ne dama leen bind ngir fo. kon ab jullit fu mu toog rek war naa mën a jéem a sàkku tuyaaba, waaye fu mu tëdd it war na faa mën a jéem a sàkku tuyaaba. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji ne nit ki fu mu toog wala fu mu tëdd ba jóge fa tuddul borom bi tabaraka wa taala rek loolu pertaange la. ndax mënoon na faa sàkku aw yiw, mënoon na faa am ay tuyaaba yoo xam ne ëllëg mën nañoo diisal balance am yawmal qiyaam. tey place boobu mu toog tudd fa yàlla mën nañ faa jël ruuxam, mën na faa faatoo. te bu leen fàtte ne
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi waxaat ne nit ku nekk ci li nga dee ci lañ lay dekkal kon nit ki place bi mu toog wala place bi mu tëdd di fa tudd borom bi tabaraka wa taala su ko fa sunu borom jëlee mën naa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di dekkal fekk ñu ngi tudd borom bi tabaraka wa taala kon nit ki tamit war naa góorgóorlu ba buy nalaw mu nalawaale laab ndax loolu it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na yeneen i yiw yeneen i ngëneel yum ca wax kon ñu góorgóorlu ba nga xam ni fu ñu toog moo xam ci oto la moo xam place bi ñuy liggéeyee la moo xam fi ñu toog di conférence la wala fi ñu toog di déglu wala fi ñu toog di jaxasanteeg ñeneen ñoo xam ne ñu ngi jëflanteeg beneen façon jëf waaye daal ala kulli xaal bépp place boo toog war ngaa góorgóorlu di fa tudd yàlla sa kemtalaay kàttan ndax nga sàkk fa ay tuyaaba ndax temps boobu dem ci sa dund gi la bokk te sa dund gi lépp lu ci dem rek xamal ne yow yaa ngi dem ndax sa dund gi mooy yow saa yi wàññeekoo rek mooy yaa ngi wàññeeku yow kon yal nañu yàlla defal tawfiq ba fu ñu toog di tudd borom bi tabaraka wa taala ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale waaye fu ñu tëdd it ñu fay tudd borom bi tabaraka wa taala comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ndax ñu mën a sàkku ay tuyaaba sàkku ay rafet sàkku aw yiw ba ëllëg suñu dund bi lu mu gàtt ñu mën cee sàkku ay yiw yu bari donte kon dund bi gàtt na ndax su fekkee nit ki kat fu mu toog fu mu taxaw fu mu tëdd fu mu nekk mu ngi jéem di tudd borom bi tabaraka wa taala loolu dundam bi du sànku te it waxtoom bi du dem ci noonu ñu koy waxee Malick Foro kon ñu ngi naan borom bi tabaraka wa taala mu booleen ci ñi nga xam ne dinañuy fàttaliku borom bi fu ñu mën di toll di ko defee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale moo xam tur yi mu ñaan yi mu joxe wala zikkar yi mu joxe ñu koy tudd borom bi tabaraka wa taala yal nañu yàlla defal tawfiq defal leen ko defal ko mboolem jullit kon dañ leen di jox daje benn yoon incha allah di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. هنا أحلى اللسان الرطب بذكره ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. بذكر الله ترتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. غراس الله في الجنات ذكر الله يذوق حلاجناها الذاكرين. غراس الله في الجنات ذكر يذوق حلاجناها الذاكرين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل